njogu mu ngi yab waaw njogo ngi yab bismillah njogo ngi yab wa beureup mo ne non ci ginnaw beunep bismillah ati len ma depp def yi la depp ba mo do ngi ni xolal sobno billahi ñu ka jax ay way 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 ay way way boy ya mana mana way boy do nit ye way bodu way bodu hey da nga takka gal gi yow ya imbecile bay bodu bay non la jaxlo li ngeen kay gis ni ay sigil la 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 ay way yam nako way ay yam nako ah bonob ngi bonob am ñewul ak ki moy bonob nanka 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 bonob bala ma lay jël ci sobu bi ah Allahu akbar ay yalla yalla rek kaka man yere jëfë yalla suñu borom sa way te ngeen